boo ko defee insha allahu rabbi sunu borom dana la jéggal say bakkaar te du yem ci jéggal bakkaar gi, dana la ci dollil ay xéewal. aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. li nag ma lay wax day saafara bakkaar. day nit ki bu ko defee dina mel ni koo xamante ne ni musta am bakkaar. mooy heure boo jullee ba pare nga def bismillahi rahmaani rahim 44 fois, ñeent fukk ak ñeent. boo noppee nga tekki astaghfirullah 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 juróom-benn fukk ak juróom-benn muy 66. boo noppee yaa xam ñaan yi nga xamante ni nii day tax sunu borom jéggal la, lu mel ni saydul istighfar, wala lu mel ni xasid ak astaghfirullah bihi, lu mel ni yu mel ni ñaan yooyu daal nga xamante ni nii day tax sunu borom jéggal la. boo ci mën rek nga jàng ko benn yoon. boo noppee nga ñaan sunu borom jéggal la yow ci sa bopp, jéggal say wayjur, jéggal mboolem jullit. boo ko defee insha allahu rabbi sunu borom dana la jéggal say bakkaar te du yem ci jéggal bakkaar gi, dana la ci dollil ay xéewal, ubbi say buntu, dindi say njàqare yoo xamante ne nii ku dul yàlla mënoo ko. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bul fàttee abonné bul fàttee abonné bul fàttee abonné